ni Qurayza bu bokk ci bani Qurayza xaala mu ne xaala wax na lii ñeel ma hal tadri ndax da nga xam ma ana ci lan kaana la nekk islaamu Ta'labata ibni Su'ayyata mi doomi Su'ayya Asad ibn Hubayd ak Asad ibn Hubayd ñoom nafaroon ak kuréel lañ min xadri ci xadri ixwati bani Qurayza ñuy mbokki bani Qurayza kaanu nekkoon nañu maahum ànd ak ñoom fii jaahiliyati ñoom ci seeni jaahil suma kaanu topp ñu nekk saadatahum di seeni sang fi lislaam ci lislaam xaala nee na xoltu ma ne ko laa déedéet wallaahi dina ci yàlla yi muy sànq ba ne Xaasim ibnu Omar waaw nee na jëlee na ci genn góor ku bokk ci bani Qurayza nee na góor ga ne waaw ndax xam nga lu tax Sa'laba ak Asad ci nga xam ne ñoo ko waa bani Qurayza ay mbokk lañu xam nga lu tax ñoom ñu gaaw a tuub ay bët gaaw a dugg ci lislaam te ñee ñoom nekk ci seenu kéefara ba sax ñoom doon seen sang ci lislaam nee ma ne ko dee loolu xamul tax xaala mu ne ma fa in rajulan naka waay min yahudin ñu bokk ci yahud min ahli Shaam ci waa Shaam yuqaalu ko def na wax loxo ñal ko ibnul Haybaan man naa tam xëy na ibnul Haybaan nee na kooku xadima dikkoon xale naa ci ñun xamul islaam ci njëkk lislaam bi si ñu ci at fa xalla te mu wàcc bay na abhur naa ci diggante suñu biir laa déedéet wallaahi gis naa ci yàlla maa raay naa mosunoo gis rajulan waay xattu mukk laa yusalli yëpp di julli aw xam sa julli juróom afdala mu gën mun ci moom fa aqaamate mu sax indi naa fi nun xam ne fekku naa nekkoon nañu ida xaxita dem bekkoor na xam naa ci ñun almataru taw ba xol naa nu wax la woo ñel ko ñu ko furu génnal yab nal Haybaan yow ibnu Haybaan fastas te nga baaw la naa ñel fa yaqul te nu wax ni laa déedéet wallaahi gis naa ci yàlla xataa tuqaddimu ba da ngeen jiitalee bayna yaday maxrajikum ci diggante yaari loxoy seenu génn maanaam njëkk ngeen di génn rek sadaxatan sarax fa naqul nu wax la woo ñel ko ne ko kam ñaata fa yaqul mu ne saaxan benn saa min tambarin ci tàndarma aw mudday ni wala yaari mudd min shahirin ci lor xaala nee na fa naxrujuhaa tan koy génne suma yaxruju topp mën a génn dina ànd ak ñun ila zahiri xarratina ba ci bitti sunu suuf su ñuul sa waaw xarratu mooy suuf su ñuul loolu lañ koy wax xarratu fay sasxi tamit baawal allah yàlla la na ñeel fay sasxi day dellu ci wàññi tamit baawal tamit sàkkul ndox allah yàlla la na ñeel fa wallahi dinaa ci yàlla maa yabraxu dugal majlis xaw ab jataayam xataa yama romb asaxaabu xiin yi wa nusxaatu def nu nàndal xat fa xale def na zaalika loole xayra maratin lu dul wenn yoon wala maratin lu jaageenu yaari yoon wala salaatan lu jaageenu yett loolu mi ngi tàmbalee ci Xaasim ibnu Omar moo nettalee ci góor Xaasim nee na góor ga dama ne waaw xam nga lu tax Sa'laba ibnu Su'ayya ak Asad moomu ak gaa yu mel noonu te bokk ci xaddlu ñuy bokki bani Qurayza ñu bokkoon nekk ca jaahil ga bi ñëwee ci lislaam nag xam nga lu tax Sa'laba gaayam yooyu wëlbatiku doon ca sangi ñëlee te ñoom ñëpp ñu doon ay bokk nekkoon ca jaahil ga ñoom ñu ne ñu wëlbatiku rek doon sangi ñu ci des ndax xam nga loolu lu ko waral nee na ma ne ko déedéet loolu nag foofu la nettalee boobu tàmbalee woon mooy wéy nii nag ñu leen dafa am kat benn waay boo xam ne yahuud la ñu ko daan wax ibnul Haybaan laata lislaam di feeñ dafa ñëwoon ci ñun nekk fi ñun xam naa nag ñun ab julli rek ku mën a gën ab julli boo xam ne julli bi juróom daal daaw ma morom waaye kooku weesural moom mën laa gën ibnu Haybaan moom la waaye na xam nga ko waxee lislaam boobu wàcce wut dañuy julli juróom nee na boo ñëwee dara ñun nee na bu mësaa dem ba ñàkk ndox ñu ko wax ne ko génnal baawal nu suñ ko waxee mu ne bala maa génn baaw kat da ngeen di génne sarax ñu ne ko sarax si mu ñu toll mu ne da ngeen di génne saa ci tàndarma ak ñaari mudd ci lor su ko defee daal di génn ñu ko waxee mu daal di génn ànd ak ñun ba ca suuf su ñuul sa daal muy baawal mu daal di ñaanal yàlla te kat nee na bu ñaanee rek balaa jóge fa mu taxawoon rek asamaan si daal di xiin daal taw fi saasa loolu moom gis nañu ma def ko bu benn bu ñaar du
suma xadarat fa topp teewal ko ay faatu faatu ba indi naa fi ñun falamma arafa ba mu xamee ne annahu naka moom mayitun aji faatu la xaala mu ne yaa ma'shara yahuudin yéen mbooloom yahud maa ana lam tarawnahu da ngeen ko gis axrajani mu may génne min ardil xamri ci suufas xamru wal xamri ak xamir ila ardil bu'si dem ci suufas ci si wal joofi ak xiif qul naa ne ko anta yow a'lamu yaa gën a xam xaala mu ne fa inni naka man innama qadimtu naka dikk naa haadihi baldata bi nga dëkk atawakkafu danaa néggandiku danaa séentu xorooja nabiyin génnuk ab yonente xat addalla boobu jege na moo dikk na rek zamanuhu jamonoom wa haadihi baldatu te bile dëkk muhaajaruhu moo di ab gàddaayu kaayam boo defee nag mahaaji muy jamu doon ay gàddaayu kaayam fa kuntu nekkoon naa arboon yaakaar ay yëpp xafe bu dee fi ko yónni fa at baxaxoo ba ma koy topp waqad azallakum te jege na leen zamanuhu jamonoom falaatus baqun na muy leen jiitu mukk ilahi jëme ci moom waaw nee na kooku ma la wax ni noonu la mel ci baax ba nga xamee ne nag toll na ci bëgg a faatu mu war kon day faatu dama wax ne waaw xam ngeen lu tax ma bàyyi suuf saa nekkoon tamit suufus bànneex te suufus xewal mu bàyyi ko ñëw fii ci suufus ñàkk si xiifa bàyyi faa nekkoon di suufus xewal ak jàmm ñëw fii nga xam ne suufus tiis la xiif xam ngeen lu tax ñu ko yow yaa ko xam mu ne kat dama xam ne am na ab yonante bi bëgg a feeñ te fii lay feeñe fii lay bu dee gàddaay sax fii lay ñëw loolu moo tax mu ne woon naa ñëw fii rek ndax bu feeñee ma gëm ko topp ko mu ne leen nag xam naa ne jamono moom agsi na rek na ngeen fexe ba bu ñëwee bu leen ci kenn jëkk xam nga ki wax li ab yahud la daal ne yaa ma'shara yahuudin yéen mbooloom yahud fa innahu naka moom yëpp xam ne def na ko yónni bi saf ki dimaa ci tuur deret yi muy jihaar wa sabi daraar yi ak jàpp gone yi wan nisaa yi jigéen ñi mën nañ ci képp koo xam ne xaala foofu jiyoo naa moom waaye falaa yem na ànd nakum bu mu leen tere dalika loolee mën ko ci moom teg na ci ne leen kat bu dikkee des na ko digal jihaar képp koo xam ne gànt nga yoonu yàlla des na ko digal dal ci sa kaw te kuñ ci rey daañu la rey ku ñu jàpp ni ki xale jigéen dañu ko jàpp waaye loolu bu mu tee yéen ngeen daal dem toppi ko falamma buxisa ba nga xam ne yónneef na rasulullah yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa xaasarate mu gaw bani Qurayza xaala wax na haawulaay fitiye ñu lay xale ñu lay fere wa kaanootu nekkoon nañu shababan di ay waxambaane ahdaafan di ay gone daal dina yaa bani Quraydata yéen bani Qurayza wallahi ji naa ci yàlla innahu naka kii lan nabi yi mooy yonante ba allafi ba nga xam ne kaana nekkoon na fahida di kolore ilaykum jëm ci yéen fii ci moom ibnul Haybaan xaaloo ñu ne ko laysa bihi du moom xaaloo gone ne leen balaa ahaka wallahi ji naa ci yàlla innahu naka moom lahu mooma bi sifatihi ci meloom bi fa nafaloo moom ñu wàcc gone yi fa aslamoo te ñu tuub fa ahrasoo te ñu laq te ñu aar dimaahum seeni deret wa amwaalahum ak seeni alal wa ahlihim ak seen nen qaala ibnu Isaaq nee na fa haazaa lii maa mooy la nga xam ne balaxanaa jot nañu axbaar yahuud yi jële ci xibaar ay yahuud nee na xam nga bi Ibnu Haybaan waxee loole ne ko fekkoon moom loolu dimbali na leen ndax bu yonente bi feeñee bu ñëw ba gaw Bani Qurayza xam nga Bani Qurayza ñooy mbokki ñooy wax naa dañu gaaw a tuub waaw nee na ba yonente bi gawee xale yi déggoon Ibnu Haybaan wax le dañuy wax Bani Qurayza ne leen kii de mooy yonente bi nga xam ne Ibnu Haybaan mooy woon tudd ndax dana feeñte bu feeñee bu leen ci kenn jëkk nañ ko gëm te topp ko waa Qurayza ne leen déedéet du moom ñooñu ne ko kay gone yi ne leen moo de ne leen waxoon de mooma daal di ëlbati ko noonu kay fa saasa waaw te yàlla dafa leen mucc seen deret mucc seen alal mucc seen waa kër mucc Bani Qurayza ne yonente bi daal ci seen kaw jëflante ngeen jëflante wax nañ ko jàng ci kanam bu soobee yàlla bu métti métti nga xam ne ñee déggoon wax jooje moom amal na leen njëriñ lool loolu nag moo tax mu ne kon loolu waral ñee ay bopp la Bani Qurayza waaye ñoom nekk ci islam nekk ci sang nekk ci gaa yu baax Bani Qurayza moom far lee dal leen bañu rey leen qaala taala suñ borom wax na yu wabbixu di yedd ahlul kitaab ñoom téere bi
ala kufrihim seenu weddi bi Muhammad ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa juhudihim ak seenu weddi nubuwwatahu ak yonenteem ne leen yaa ahlul kitaab yi yéen ñoom téere bi li na ana ngir lan takfuruun na ngeen weddi bi ayaatillahi ci laaya yàlla yi wa antum te mbir moom yéen tashhaduun da ngeen seere ay tashhaduun da ngeen seere ne anna naata Muhammadin naka melaw Muhammad fii kitaabikum nekk na ci seen téere su ma takfuruun topp da ngeen weddi bi ci moom wala tu'minuun te ngeen gëm bi ci moom wa antum te yéen tajiduunahu da ngeen ko fekk indakum fa yéen fi tawraati ci tawraat wal injiil ak injiil annabiyyu mu yonante ba wal ummiyu tey ummiyu ba al ummiyu mooy man laa yaqra wala yaktub yonent bi nee yàlla sax yedd na ahlul kitaab mel na yahudi lu tee yonent bi feeñ ñu gëm ko te jàng nañ ne dana feeñ ak na ñu yëpp jàng nañ ko ci tawraat ak injiil tax mu ne loolu tax ngeen di weddi yonent bi laay yoon indi bi alquran te fekk na mos mu wër leen leen gis seen téere kii la yàlla yónni Salmaan al-Farisi wa qissatu islaamihi qissat ak tuubam Salmaan al-Farisi Abu Abdillah mooy Abu Abdillah wa yu'rafu def na ko xam bi Salmaan al-Xayri ci Salmaan mu baax mi mawla rasulillahi mi mbaa yàlla yonentu yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa asluhu cosaanam min jëyin mi ngi bokk ci jëy waxiya moom jëy boobu madinatu asfahan mooy dëkkub asfahan wakaana nekkoon na ismuhu turam xabul islaami ci jëkkul islaam Maaba ibnu Budashaan ibni Mursalaan ibni Bahbuzaan ibni Fayrus ibni Sahrak min waladi Aab bokk ci doomi Aab al-Malik muy buur nee na Salmaan al-Farisi jooju tuddoon noonu njëkkul islaam Maaba noonu la tuddoon moom daa bokkoon sax ci ñoo xam ne ñu falu fan boo xam ne ñu falu ci la bokkoon wakaana nekkoon na bi bilaadi Farisin ci réewu Faris majoosiyan di majoos saadinan naari tey dëkk néegu sawara ñu daan jaamu maanaam boo déggee bilaadu Faris mooy fii Iran nekk léegi Iran fi mu nekk léegi foofu la ñu daan wax Faris nee na moom foofu la cosaanoo woon nekkoon fa jaamu ko xirum nekkoon fa sax dëkk néegu wattu sawara nga xam ne moom la ñu jaamu wakaana nekkoon na abuhu baayam ba majoosiyan di majoos baay mi moom la woon fatta faxate tombali annahu naka moom xaraba daw na min hu ci baayam yowmal abbis wala xiqate mu jotti bi ruhbaani ca labbe ya wa saxibahum te mu àndaale ñoom dina xanaa yàlla nar koo dimbale am benn yoon lay mu daw bàyyi baayam dem fekki labbe yi jaamu yàlla muy ànd ñoom suma xadima toog mu dikk al xijaas nda zéeru nabi yi fa feeñu yonante bi waxal arabi ànd ak arab yi fa baaxooxu te ñu jaay ko ilaa yahudiyin jëm ci ab yahud min Quraydata bokk ci bani Qurayda fa ataati mu dikk yahud bi ak moom al madinata madina nee na bi yonante bi feeñee la ñëw xijaas ba mu ñëwee nag dañ ko jaayu yahud boobu nag bokk ci bani Qurayda ñëwoon moom madina waaw daal di ànd ak Salmaan andi ko madina falamma daxalaa ba nga xamee dugg na madina annabi yonante bi aslama tuub na wa shahidate mu teewe maa xoo ànd ak moom ak faral mashahid yi li ëpp ci teewukaayu xare yi waaw nee na ko yonante bi ñëw gàddaay ñëw madina rek mu daal di tuub ndax fekk ne laabu yi daan àndal naka jëkk déggal na ci ñoom xibaar yi yonante boobu feeñ moo tax nag mu ñëw madina waaye yonante bi fekk ko fa gàddaay rek mu daal di gaaw ngëm daal di fekk na loolee tax na fekk na xare yu bare bare ànd ak moom wa awwalu mashahidihi bi jëkk ci teewukaayu xareem ànd yonante bi waqatul xandaq mooy xareb xandaq wa kaana nekkoon na min fudalaa'i sahabati di bokk ci ñu gën ci saxaaba yi wa suhaadihim ak way dëdd seen wa ulamaa'ihim way xam seen wa dawil qurba ak waroon jege ñaale ga min rasul ci yonante bi wa huwa allazi mooy ko nga xam ne ashaara ji yoon na ala rasul ci yonante bi xafril xandaq ci gas ngaareew ma xiina jaat ci waxtu dikkee al ahsaabu kuréeli yéefari
neena xayf xandax boobu di la njëkk fekke ànd yonante bi waaye moom ci saxaaba yu baax yi la bokkoon yonante bi fonkoon na ko lool moom sax mu wax yonante bi boobee ne ko ku yóbbu gas am ngaarew ko defee ñu ko mën a bëtt wa fihi ci moom xaala la waxoon rasulullah yonante bi yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne salmaan min naa bokk na ci moom ahlul bayt min waa ahlul bayt yonante bi taggoon na ko baag ci wax ne salmaan ci moom la bokk min ahlul bayt wa kaana nekkoon na yaamalu di liggéey alxoosa xobi tàndarma alxoosa boo ko dee seet ci fiñ koy seete day wax ne alxoosu alwaahidatu xoosatun moom taa mooy ci teqale mufrat ak jamhu daal di wax ne waraqun naxli mooy xobi tàndarma bi yadihi ci loxoom wa yakulu te muy lekk min samanihi ci njëgam dafa mel ne kon dafa am lu Salmaan daan liggéey ci xobi tàndarma yi ko defee loolu nag moom lay jaay di ci dund wa aaxaate wala réewante na rasul yonante bi bay na xoo digganteem wa bay na abi darda ak diggante abi darda dafa wax ne ba tey yonante bi defal na ak mbokkoonte diggante Salmaan ak abu darda yooyu jamono nag den daan def al mu aaxaatu maanaam ak mbokkonte diggante ñaar ko defee mbokkonte googu daana tax sax ñuy donnante ci yooyu jamono gannaaw bi la ko lislaam dindi rek xam ne kenn du donnanteete nag léegi ci googu wàll dafa wax ne doon gi mu doon saxaaba bu màgge noonu itam tax na ab lim ci boroom xam-xam yi nettali nañu jële ci moom Salmaan tuufiya faateef na ko sanata 35 fil hijra waxil waxis na ne sanata 34 am na ne mi ngi faatu ci gàddaay gi 35 am na ne 34 ay wax yu kon sorewuñ wa defu na te suuleef ko fil madayin ci madayin sharqiya Baxdaad ci penku Baxdaad wala xoo ñeel na ko maqaamun ab armeel isaa iwaanu Kisra fa tolloog iwaanu Kisra ci saaru def na ko siyaare xatal aan ba léegi wa yoxrafu def na ko xame bi maqaami Salmaan Paak waxiya moom lafzatun baat la farisiyatun bi ko jóg faris maxnaaxa boo xam ne maxnaam ak taaxiru mooy aji laab nee na ñu ngi ko suul foofu ci Madayin ci penku Baxdaad foofee ñu ko suul moom la ñuy xàmmee ci maqaamu Salmaan Paak maanaam saxukaayu Salmaan Paak kon armeelu Salmaan Paak rek Paak jooju nag lay wax naa baatub waa Faris la ci Salmaan bokk seen baat la li muy tekk nag moom Paak mooy aji laab ak taahir xëy na waxees na ne xaasha dund na 150 sana waxee la waxees na sax ak faral ëpp min taalik ci loolu kon waxoo moom min muammaril arabi mi ngi bokk ci mooy guddi fani arab yi muammar mooy kon guddul fan ne nag am nañu ne dund na téeméeri at ak juróom fukk kon moom yàgg na àdduna am na sax ñu wax lépp loolu ne dund na ko wa haadihi lii qissatu islaamihi mooy xisab ak tooram an ibni Abbaas jóge ci ibnu Abbaas radiyallahu anhu bala ñoo jàll ci xissa boobu ñu delluwaat ca baat bee ñu wax ca kaw ne mawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam wax ne Salmaan mi ngi bokk ci mbaa yàllay yonante bi mbaa yàlla mooy ku doonoon sab jaam te gannaaw ba mu gore Salmaan nag ci cosaan gor su sotti la woon dañ koo defub jaam ngir rek tooñ ko dañ koo tooñ def ko jaam ba ñëw ba jaay ko rek mu soppi ko jaam ci kaw tooñal rek li ko yonante bi fayal alali njotoo ga nag maanaam ba mu demee bay jot boppam te yonante bi fayal ko alal ja nga xam ne moom la fay ba jote nag loolaa tax ñu koy tudde mbaa yàlla yonante bi mawla rasulillah sallallahu alayhi wa sallam da nga ko gis sax ba duggee ba ci xisaw da nga ci gis ba muy fay alal njotoo ga ak na ci yonante bi def nee na li ñu bëgg a nettali nag ci lay nettalee ni Salmaan al Farisi jaare ba tuub ci loo xam ibnu Abbaas moo ko nettali an ibni Abbaas jële nañ ci ibnu Abbaas radiyallahu anhu qaala mu ne haddasani nettali na ma Salmaan al Farisi
wa anaate man asmaaw danaa déggee min fii ci géeñam xaala mu wax lii lii Salman al Farisi moo ko nett li muy dégg ci géeñam mu ne kuntu nekkoon naa rajulan di waay min ahli faris di bokk ci ñuy faris min asbahaana ci asbahaan xam ne dañoo weesoon ci gannaaw asfahaan dafa faa fi ne moom daa mel ni baa la fi def asbahaan yëpp na am na foofu ci Iran min jayin ci jay ibn rajulin di doomu waay min dahaqiiniha di bokk ci ay chef de canton dahaqiin jamhu taksir la nasar wax na dahaqiin jamhu dihqaanin wa huwa cheikhul qaryati chef de village daal wala chef de canton dañ ko tuddee dana bàyyam loolu la woon wa kuntu nekkoon naa ahabba xalqillahi di gën jaa soppi na dee fi yàlla yi ilay jëm ci moom saa waay fa ajlasani te mu tolloo ma fil bayti ci néeba kal jawaar yi niki ay xale jigéen niki ay jëwéer fa taxattu te wa farlu fil farisiyati ci benn mooy ci langu farisiya wala mooy ci ak mën nga war nee na daal sama baay moom ci waa Faris la bokkoon tey kilifa la woon benn nga xam ne chef de village la woon ba chef de canton la woon waaye nee na ni ma bëgg woon ma ne bëgg woon kenn ci mbindeefi yàlla yi moo tax rek dama toog loolu ci kër ga ma dem fenn mu ma def dara foofu mu wax nag ne fajtahattu fil farisiyati am na beneen nettali boo xam ne dafa def fajtahattu fil majoosiyati mel na nag fil majoosiyati ja moo gën a neex a dégg mooy ma parlu woon ci diine ji nekkoon te mooy diine majoos diine jaamu sawara jaamu xeram fil farisiyati nag moom xaw naa lënt ba xam lu mu jublu ci ma farlu woon ci farisiya benn xañ nañ ko waxee ci làngu waa Faris wala ci ak man nga war wala ci farlu ci mbiri waa Faris waaye daa mel ne fil majoosiyati moom moo gën a neex a dégg nee daal sama baay moom ci waa Faris la bokkoon tey kilifa la woon benn nga xam ne chef de village la woon ba chef de canton la woon waaye nee na ni ma bëgg woon ma ne bëgg woon kenn ci mbindeefi yàlla yi moo tax rek dama toog la woon ci kër ga ma dem fenn mu ma def dara wakaana nekkoon na abi sama baay saaxiba bayxatin di borom gëti amoon na suuf suñuy bay wakaana nekkoon na loxo di ko ñeel binaawun ab tabax yoo xaali juróomi dina ko defar fa xaala mu wax lii ñeel ma yow man bés ni ma yaa bunayya yow sama ndoom xaddu soxla nii soxlaal na ma mooy gàllankoor na ma maatala li nga gis fantaliq demal ila bayxati jëm ci gëte ga wala tax te bés te bul toog fa soxla nii ba nga may gàllankoor xan kulli bayxat ni ba lis bépp gëti bi xam ne ci sama yittewoo di ko ci yow nee na am na bis nag léegi sama baay amoon na gëti maanaam fu ñuy baye amoon na taw bu mu doon defar am bis ma ne man kat lii ma nekk nii lu ma yitteel la lu ba gàllankoor na ma ci leneen kon demal ca tool ba xam naa ne boo fi toogee doo mën a def leneen fa xaritu ma génn li zalika ngir loolu fa ma rawtu te ma romb bi kanisatin nasara ci église catholique yi waxu te doonoon ñoom yu salloo danañu julli fa miltu ma jeng ilayhim jëm ci ñoom wa ajabani te neex ma mooy te yéema loolu am ruxum seen mbir waxootu ma ne haza lii wallahi ginnaa ci yàlla xayrun moo gën min diine naa ci sunu diine fa aqamtu ma sax indahum fa ñoom xataa xaabat ba so ashamsu jant bi laa anaa déet man ataytu may dikkal ab bayxata gatiga wala rajaatu te delloo na it ilayhi jëm ci sama baay nee na ba ma ne dama ca tool ya ba ma génnee dama yem ci jaamukaayu catholique yi fekk leen ñuy julli dama ko gis daal mu neex ma lool ma ne lii de moo gën sa xew yi jaamu moo gën sa sawara yi jaamu xam nga waa Faris moom sawara lañ lay jaamu nee na ma nekk ñoom ba jant yi so jotuma dem ci tool ya te delluwaatuma ci sa baay fas topp fa ani te mu yeexlu ma
maanaam daal mu jàpp ne kon yéex na maa dikk wa baxasa te mu yónni rusulan ay ndaw fii talabi ci sama sàkku waxat xultu te waxoon naa lin nasaara ñeel nasaraan yi xiina ajabani ci waxtu muy yónuloo am ruhum seen mbir ñu leen ay na asluha fi diini ana fan la cosaanoo jële diine xaaloo na ne bi Shaami ci Shaam nee na bi sama baay gisee ne yaa dikk nag daa yónnee ay ndaw ñu may seet si fekk na man na laajoon naa catholique ne waaw seen diine ji fu mu cosaanoo fu mu bàyyi ko ba ñëw fii ci sunu réew mi ñu ne ma fee def Shaam mooy foofu ci Syrie dañ ko wax Syrie lay waaye am gox la woon bu yaatu boo xam ne Palestine googu ruq boobu yëpp ci la woon farajaatu ma dellu ilaa waalidi jëm ci sama baay fa qaala mu ne ma xaaral ñu fàttali ne Xiisa foofu la juddoo foofu ci Bayt Laxm ci foofu ci Palestine fu Israël occupé léegi foofu rek la juddoo woon foofu la feeñoon farajaatu ma dellu ilaa waalidi jëm sama baay fa qaala mu ne yaa bunayya yow sama doom xad baxastu yónnee naa ilayka jëme ci yow rusulan ay ndaw yow bu ma dellu see mu ne ma yow kat ma laa gisal ba yónnee woon naa di la seetlu fa xultu ma ne ko maraytu romboon naa di xaw ci aw nit yu salloona ñu mënuñu julli bi kaniisatin ci église fa ajabani te neex ma raayt la ma gis min amrihim ci seen mbir waxalim te ma xam ne anna diinahum naka seen diine xayrun moo gën min diine naa ci sama diine ne ko dama romboon ay nit ñuy julli ci ab jaamukaayu catholique nañu def daal neex na ma xam naa ne seen diine moo gën suñu diine boobu nag diine catholique ji yàqoogut ci foofa ci ni waxee nii fa xaala mu ne ko yaa bunayya yow sama doom diinu ko sa diine wa diinu abaayika ak diine yi say baay xayram moo gën min diinihim ci seen diine fa xultu ma ne ko kallaa déedéet wallaahi ginnaa ko ci yàlla nee na saa baay dana ma yow danga xamul rek waaye diine ji nga nekk sa diine ji nga nekk say baay nekkoon ci ak man mi moo gën diine jooje nga xamee mais ma ne ko loolu mënta am fa xaafani mu daal may ragal wa qayyadani te mu jéng ma fa baxastu ma yónnee ilan nasaara jëm ca nasaraan ya wa axlamtuhum te yëgal leen maa la nga xam ne waa faqani dëppoo naa man min amrihim ci seen mbir wa saaltuhum te ma laaj leen ixlaami sama yëgal man ana kan yurid dana bëgg dana nam moo gën a jóge Shaam fa faaloo te ñu def dina gis sama bàyyi ragalee ne bu ma bàyyeet naa dem dama daal di jéng waaye ma yónnee ci catholique ya xamal leen ne leen man daal seen diine yooyu neex na ma te buñ gisatee ku jëm Saam foofu ñu wax ne fa la diine cosaanoo nañ ma ko yëgal waaye ne fa la diine cosaanoo ba ñëw fii buñ gisatee ku fa jëm nañ ma ko yëgal mais daal ma ko yëgal ne ma daal ma ko yëgal fa alqaytu ma sànni alxadida jéng ba mu di julli ci sama tànk wa xarajtu dama génn mahum ànd ñoom xata ataytu ba ma dikkal Shaam fa sa'altuhum te ma laaj leen xan xaali ñi wali seen borom xam-xam fa xaalu ne ma al usquf mooy al usquf nag darajay sëriñu catholique la maanaam nee na dama daal di fexe ba dindi jéng bi ànd ak catholique yi jëmoon Shaam dama demee ba Saam nag fu wax ne fa la diine cosaanoo ma laaj ba xam borom xam-xam mu diine ji fi nekk ñu ne ma usquf mooy kilifa diine ji fi nekk fa ataytuhu ma dikkal ko fa axbartuhu te ma xibaar ko waxultu ma ne ko akoon danaa nekk ma xak ànd yow axdimu ko di la liggéeyal wa usalli te way julli ma xak ànd yow nee na ba mu ne kii mooy kilifa ga ma daal dem ci moom rek wax ko saa mbir xamal ko ne ko dama bëgg a toog fi yow di la liggéeyal te day julli ma ànd yow xaala mu ne ma aqim saxal mooy toogal fa ma kastuma sax ma rajuli suun ànd ak waaju bon ndax kaana nekkoon nañu amurohum di leen digal bi sadaxati ci saraxe fa isa a'tawhu ndem jox nañ ko shay'an dara am sakahu mu téye ko li nafsi yi ñeel boppam xataa jamaxa ba mu dajale sabaxa xilaadin juróom ñaari gut man yu at mu din feesam zahaban ci wurus wari xan ak ci xaalis wari ci kasara raagi xaalis lay firi bu dee wara ci fata raagi lay firi ak xob wala ay kayit fa tuwaffiya tafaateef ko fa axbartuhum ma xibaar leen bi xabarihi ci xibaaram fa zajaroon te ñu jàjj ma fa dalaltuhum ma dal leen tegtal xalaa maalihi ci alalam
neena yàlla yu dool day kookee ñoo nekk kilifa na day waaye ju bon la woon ndax daan digal nit ñi ñuy saraxe luñ ko wër rek mu denc luñ ko wër rek da koy denc neena mujj na am na juróom-ñaari gut juróom yoo xam ne ko sol bu fees bu sa xaalis xam ne moom faatoo woo ma nga wax moom faatoo laa dara dem ñu ne leen ko daan jox lépp ko fi ko daan denc da ko daan téye nee na boo gënuñu ko dañ maa jàjj dañ maa artu bu la waxee loolu defe loolu mënta am waaye moo leen alal ji fa ko daan denc fa sala boobu daal di koy salab mooy yeew ko marale ko garab